ni mu demee mooy Serigne Touba maam Thierno da ko fekk ca gànnaar boobu ma nga gànnaar boo ñëwagut fii mu ne ko Thierno de sama xel ak sama xol dafa des Jolof lool dama bëgg nga dem seetal ma fa barab bu tàlli sàncal ma fa kër tuddal ma ko Daaru Rahmaan maam Thierno jóge fa ñëw fii tey fii ci Daaru Rahmaan natt fi fi sëñ bi war a dëkke ba dem bay wuti rabat yeeg ak i sàkket yàlla dogal tubaab bi ñoom daal di yenu sëñ bi daal di ko fi andi maam Thierno bi ñëwaatee daa fekk sëñ bi moom ak i bagaasam mu defaral ko fi kër sëñ bi nag Daaru Rahmaan gi diir bu gàtt la fi dëkk xamle ni njaboot gi daal sanc baa ngi ci sow ñu nag lu mat junni mètre yegg fee tey mu daal di koy tuddee Daaru Xuddoos ginnaaw bi pël yi ne yéen seen sëriñ bi lan moo ko tax a jóge fi ñu ne ko nee na jooyi pël yi dañ koo sonal kon yéen seen sëriñ bi dañ koy waxal dëgg la ndax fii de mboolem sun maam yi ceddo yëpp fi lañ leen denc sun maam yëpp fi lañ leen denc jamono boobu nag nee na la sëñ bi mu sëñjee Daaru Xuddoos la wut suuf ñaan ci kooku naan sëñ Muraawa Njaay jox ko kon ne ko xoolal moom mboolem foofu armel nekk ci Jolof nga defal ma ko fi barab bu neex a liggéeyal yàlla la soxna si ñu toog nag soxna Kumba Démbel Saw moom bi sëriñ bi ñëwee fii ci réew mi moom dan ni da ko daan jox soow da daan def saa yu xëyee da ko daan indil soow mujj na sëñ bi saa yu ko indilee soow ndable mu defal ko ci tiise wala mu defal ko ci suukar wala mu defal ko ci xaalis waaw di ko def ba mujj ñu bari sax di ko ci toppandoo waaye booba sëñ bi moom soowam soxna si moom da koy jël moom nee nañ bi demee ba mu nekk fi diir nag ba benn bis nag sëñ bi xamal ko ne dañoo bëgg a delluwaat ci réew ma booba taxaw na ko jaaxal mu ne ko man de sëñ bi man de damaa ragal bàmmeel bëgg naa su ma fa jógee ku ma taxaw mu ne ko insha allah billahi min ash-shaytani ar-rajim bismillahi ar-rahmani ar-rahim bismillah ikfini al-aqdar ya Allah safil baqa bi fika ya Allah ya man lahu al-amru ya man la sharika lahu wasi' wa malik wa atliq fika ya Allah واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله حدثت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل من عيوب نفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمحيمين بسعد استرائك ما قد بيت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته عزا يقلد للتكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العداد الذي اخترت يا الله كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رلت الكل يا الله يا خالق الخلق لخلق ما عشا أبدا بالبشر والشفع والرضوان يا الله يا بارئ الخلق خذ للنفع دون أسن وخذ لي الأجر للجنات يا الله أنت المشوير خلد للنبي بشرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bachirou xalif général des Mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fi tama ànd ak wér noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fi tama ànd ak wér di siyaar bu baax di ko ñaanal te mu ànd ak tawféex muy soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin di siyaar bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou ndax suñu jëm bi moom lépp Serigne Saliou la moo tax ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko tawféex waaye di siyaar yoonu murid gi yëpp di siyaar xalifa njabootu Serigne Touba gi ak njabootu Mame Cheikh Fall bi ñëpp ñu ngi leen di siyaar waaye tamit di siyaar Serigne Cheikh Bombali ibnu Serigne Mbacké Medina moom Serigne Modou Moustapha Mbacké ibnu Khadim Rasoul nekk xalifa Daaru Xudoos waaye di kilifa Thiéyène Jolof ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko tawféex jëmm ji ñu feggool muy Serigne Cheikh Sarr Serigne Cheikh Sarr nag yàlla dogal mu nekk fii si Thiéyène waaye seen makkaan nga mu nekk boulangerie bi Serigne bi nekk ko bu nekkee Thiéyène te mu defarlu ko woon moom jëmm ji moom ñoo fa féete di ko ñaanal waajuram yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam si barke Cheikhul Khadim ndax saa bu ñu ñëwee foofu gis nañ taxawaay bi muy am si jëmm yi fay ñëw si barke borom Touba. ñi ngi fii nag Thiéyène Jolof bi tey mooy ñetteelu fan bi ñu fi nekkee ginnaaw bi ñu fi ñëwee àjjuma le 8 tey nag le 10 muy dimanche le 10 mai 2026 tey si dimanche bi nag dañoo fajaru ñëw fii comme ni ñu koy defee ñëw si barab bi di barabu Thiéyène muy armeer yi ñëw siyaar si di ñaanal kilifa yi fi nekk muy soxna Faat Issa waajuru Maam Cerno Birahim waaye soxna Mariama Diop waajuru Cheikh Issa Diène fii ñu toog nag muy barab bii di barabu Maam Kumba Dembal Sow ñu nekk si liggéey bi wax dëgg yàlla di ñaan tamit ñu gën a amaat taxawaay si liggéey bi ndax liggéey bi gis ngeen fi mu toll moo tax nag ñu bëgg a am ay leeral yoo xam ne dañ koy waxtaanee ak Serigne Cheikh Sarr waaye dinañ waxtaanee si histoire Thiéyène digganteeg moom ak Serigne bi ak Thiéyène Jolof Serigne Cheikh ñu ngi lay siyaar. maanaam Salika jërëjëf jërëjëf ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. ñaan suñu borom defal na tawfiix ak taysiir auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa fas yéene tontu jëmm ji ci li muy laaj fas yéene cee tontu ci leen ci xam fas yéene cee liggéeyal sëriñ bi macha allah bisimilah. macha allah ginnaaw bi nga nuyoo ñu bëggoon laajte maam sababu sëriñ bi ko sunu borom dogalee mu ñëw fii Thiéyène Jolof ak wàccuwaay Thiéyène li fi jot a xew. waaw Thiéyène de moom ni mu demee mooy Serigne Touba maam Thierno da ko fekk ca gànnaar boobu ma nga gànnaar boo ñëwagut fii mu ne ko Thierno de sama xel ak sama xol dafa des Jolof lool dama bëgg nga dem seetal ma fa barab bu tàlli sàncal ma fa kër tuddal ma ko Daaru Rahmaan maam Thierno jóge fa ñëw fii tey fii ci Daaru Rahmaan natt fi ay fi sëñ bi war a dëkke ba dem bay wuti rabat yeeg ak i sàkket yàlla dogal tubaab bi ñoom daal di yenu sëñ bi daal di ko fi andi maam Thierno bi ñëwaatee daa fekk sëñ bi moom ak i bagaasam mu defaral ko fi kër sëñ bi nag Daaru Rahmaan gi diir bu gàtt la fi dëkk xamle ni njaboot gi daal sanc baa ngi ci sow ñu nag lu mat junni mètre yegg fee tey mu daal di koy tuddee Daaru Xuddoos ginnaaw bi pël yi ne yéen seen sëriñ bi lan moo ko tax a jóge fi ñu ne ko nee na jooyi pël yi dañ koo sonal kon yéen seen sëriñ bi dañ koy waxal dëgg la ndax fii de mboolem sun maam yi ceddo yëpp fi lañ leen denc sun maam yëpp fi lañ leen denc jamono boobu nag nee na la sëñ bi mu sëñjee Daaru Xuddoos la wut suuf ñaan ci kooku naan sëñ Murawa Njaay jox ko kon ne ko xoolal moom mboolem foofu armel nekk ci Jolof nga defal ma ko fi mu tasaare suuf soosu ci Jolof waaye fii ñu nekk nii nag moom naka jekk ay armel la woon ndax fii dëkk bi ñu sant sëy ñoo fi dëkkoon moo tax ñu naan Thiéyène waaye nag ruqe woon na làqu woon na sori woon na ba am ndox moom jafe woon na fi ba taxoon képp ko fa masaana nekk da ngay tumuraanke am ndox léegi nag ñu daal di fi indi sëriñ bi nag
bi mu fi nekkee ab diir kër gee di Daaru Xuddoos tolloon nay jamono ñoom rootatun fenn ndax mujj na son gasee tuuti rek danay gis am ndox mi day ball ci la ñuy root mujj na rootatun fenn mujj na mbay mi ñu daan bay nga xam dañ koy bay mu doon nawet day mujj di continuer ci noor bi nga xam ni nawet bi daal daanaka da daan mujj di continuer léegi nag ba tubaab bi déggee loolu moom ak kenn ni mu bekkoore woon loolu da koo jaaxal mu ñëw seet si ko gis loolu ñu ko fi wax di dëgg xam le ni fii moom mi ngi naat noor ak nawet ñu ni sëñ ba yow de barab bi dafa deewoon nga dekkal ko kon nan la fee bëgg a wutal wurum nag mooy wutal la fi loo xam ne loo moom fekk sëñ bi mu nekkee fii Daaru Rahmaan moom maam Thierno am na gan yónnee fi di xamal ko ne gan dafa ñëw ci kër gi mu ne ndaw la boo demee nekk na ko tudd Abdourahman nga xam ne dëkk bii tey di Daaru Rahmaan moom la dàkkanteel sëñ Abdourahmaanu borom daaru daal ne ko nag la cay sama bagaan nag mooy warul naa ko àjjana moo ngi ndeyam ak baayam képp ko yaakaar yàlla dogalee ba mu sañcee Daaru Xuddoos itam maam Thierno yónnee waat na fa xamal ko ne gan am na ci kër gi mu ne ko na ko tudd Abdul Xuddoos sama bagaan nag mooy warul naa ko àjjana moo ngi ndeyam ak baayam ak képp ko yaakaar sëñ bi nag bi mu nekkee Daaru Xuddoos ba dëkk bi naat lool ba nga xamee ne ni tubaab bi wax nañ ko tubaab bi dafa ñëw seetsil ko boobu gis dëkk bi naat lool mu dem Ndar daal di woolu sëñ bi daal ni moom dafa soxla sëriñ bi daal di ko woolu ren ba déwén bu na saa yi ñëwee ni ko tubaab bi dama lay woo sëñ bi nekk ci wàccaay benn bis maam Thierno di soxna Fatou Diop ñëwee fii fekk si ko fi ba nelaw ba sëñ bi denc ko ba ñaanal ko ba noppi maam Thierno dikk ko ñëw di ko jaale si soxna Fatou si ba mu ñëwee di ko jaale soxna Fatou si Diop dajante feeg nag léegi bu na ñëw xamal ko ne kat Ndar la jóge borom Ndar de nee na yow li mu la doon doyee mooy barab bi dafa deewoon nga dekkal ko moo tax nee da la fee bëggoon wutal wurum nag mooy may la fi loo xam ne yaa ko moom sëñ bi daal ne Thierno ñëwal nga demal ma ànd ak maam Thierno ñu dem Ndar ban demee mu xamal ko ni kii kat rakk sëriñ bi la moom xam naa maggee tax bëgg naa ñëw waaye rakk ji la yebal mu ne ko boo demee ne ko barab ba kat dafa deewoon mu dekkal ko kon nañ ko faa bëggoon wutal wurum ne ko daal may nañ ko fa 7 kilomètres yu carré yoo xam ne moo ko moom bi bu na ñëwee ànd ak maam Thierno ñu wax ko sëñ bi da ko ne ana fun ko bind ñu ne bind ñu kay dellu leen nañ ko bind ndax ñoom loolu la waxte bind ñu ko wérut ci leen àndaat dem dara ñu daal di koy bind ma kayit yi daal di koy bindante daal di ñëw jox ko sëñ bi daal ne bu na yow de naroon na maa sonn loolu nga noppal ma léegi damaa ba nga waxal ma ñett yow gën a bëgg ma defal la ko bu na ne ko man de sama mantu mii ma yor su ma sañoon duma ko ñàkk te bis bu ma ko solee de te tubaab wax ma lu mu war a wax wala mu def ma ko dinaa jëflante ak moom su boobaa dinaa ñàkk sama mantu bi mu ne ko ak lan mu ne ko ak yoonu saxaar ndax gis naa ne yang-yang gee ma nekk bëgg naa fa ak saxaar bëgg naa fa yoonu raay te mënuma ko am ndax tubaab bi booba seen intérêt nekkutoon Jolof mu ne ko lan na mu ne ko akum ndox dafa jafe Jolof mu ne ko xaaral ma laaj ko sama borom dugg tuuti génn ne ko sama borom defal na la ko waaw bu na doonoo jekki-jekki rek Jolof ca France ñu ne ñu Sénégal gañe na ay teen yooyu doon ñëw ni bu na yow yaa ko gañe waxal foo bëgg ñu defal la ko yoonu raay bi tam danoo toog ba mu yàgg rek tubaab bi takk raay bi mu jógee directement Louga wuti yang-yang dem ba ca Palem ba jaar biir daara Jolof jaar dëkki Jolof yëpp nga dem ba ci yang-yang loolu ñaanuk sëriñ bi la bu naat nag diirub li muy dund lépp moom chef de canton la ba ñu fi jógee ba ay doomam wut ko Buuna mu Alburi Njaay waaw buuna moom moo jur ko Sidi Buuna waaw Sidi Buuna ana Buuna Alburi Njaay waaw Sidi Buuna moomu sëñ Fall kii sëñ Cheikh Mbacke sax yoroon na doomam ku naan soxna Xaar Njaay moo jur sëñ Abdourahmane mii tey di xalifa sëñ Cheikh Gaïndé Fatma waaw sëñ Abdourahmane xalifa sëñ Cheikh Gaïndé Fatma sëtu Buuna moom la te it am nay sët yu bëree bëri ci yoon yi daal yëf yi daal moom mi ngoog waaw Jolof daal dëkk la boo xam moom dëkk bu saf sàpp sëriñ bi la ndax sëriñ bi dafay yàgg ndax bi mu jógee gànnaar ba ñëw fi la nekk bu diir jógee nag gànnaar 1907 fii la nekk ba 1912 fii la nekk génn ko dem fenn waaw nee na jàng na fi junni kaamil itam ci làmmiñu boppam waaw soxna si itam di soxna Fatou si Diop nii di way juróom bokk soxna Jaara ñoo bokkoon di liggéey ci kër Mamour Anta Soli Mamour Anta Soli yor ko moo jur maam Thierno Faty ak
ku naan soxna Faati Bintu ak ku naan soxna Minta Mbàkke ak ku naan wax sëñ Daam Faati léegi nag moom yàlla dafa dogal diirub li muy nekk ak soxna Jaara ak sëñ mag bi moom bi sëñ mag bi di gën a àddina dafa gën a àddina ci kanamam waaw léegi soxna Faati xamal ko ni dénk naa la ko man demee ba moo tax man demee ba ca Poroxaan ba soxna Jaara nekk ci waajtaay da ko ni kat Modou Bamba mii kat dénk naa la ko soxna si topp loola nga tax da ko daan toppatoo di ko defal lépp lu waajur war a defal doomam waaw topp ko ba jamono am na benn bis nee nañ mu tawat mu woolu ko ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga toggal ma laaxub gerte mu toggal ko laaxub gerte mu jëfandikoo ba noppi ne ko damaa bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg ma defal la ko wax ma li nga gën a ragal mu sala ci mu ne ko man nga yoral ma ceeno laa gën a bëgg mu ne ko loo gën a ragal mu ne ko bàmmeel mu ne ko maareel ci nangu waaw moo tax bi tubaab yi demee bi tubaab yi yóbbu sëñ bi ci géej gi ba sëñ bi dem am fa juróomi at yoo xam ne xamu ci moom dara won ko bindee bi leetar du tontu te bindutub leetar léegi nag tubaab yi moom ñoom ñu ko yóbboon daal di bind xamle ni moom sëñ bi nekkatu fi waaw wala te loolaat neexutoon a weddi ndax ñoom ñu ko yóbboon ñoom ñoo xamle ni nekkatu fi man te jaaxlee ba bay daje dugg ak a génn soxna Faati moo ne Cerno yéen de barki dem ba tey damaa ngeen dugg ak a génn lu xew neexut ba neexut waaye sa xarit ba sa doom ji lan ni moo fi nekkatu mu ne ko fii ne gëm nga ko man ko ñoom ñu koy yóbboon di ñoo ko wax mu ne ko yow de Cerno bett nga ma sa mag jooju nga xam lu mu wax def ko te neewoon na moomay nangu ci bàmmeel sama maa ngi nii faatooguma dégg na ci ne ko bu ngeen ko saako gis ci guddi tey gii waaw di ngeen ko gis nee nañ keroog ñu fekk woon jotaay ba dégg nañ kàddu sëriñ kon moom mën na ni soxna si mën na ni moom ñi gën a gëm sëñ Tuubaa moom ci la bokk waaw soxna Faati Jóob mii tey mbokkam mii ma fi dendalit mooy soxna Mariama Jóob yaay sëñ Isaa Jeen waaw moom itam suñ borom di leen a boole ndax moom it bi fi sëñ soxna Faati ñëwee am diir ba nelaw la woolu soxna Mariama tam ñu woolee soxna Mariama Jóob itam sëñ Isaa moom xamoon na la xew da caa boole aw nag moo ànd ak moom bi mu ñëwee mu xam ne ni sëñ bi xamal ko li ma xamaloon soxna Faati bi mu nelawee sëñ bi dañuy nan nag 20 mètres ci soowu soxna Faati ñu denc ko fa muy fi ñu ko denc nii mu doon ñoo xam ne ni sëñ bi leen a fàggul te sëñ Tuubaa moom fàggu téefam bés bu nekk firnde ja moom firnde ja day dolli ko xam ne daal ci yéen daal moom mi ngi nii barab la boo xam moom barab bu neex a jaamu yàlla la barab bu neex a liggéeyal yàlla la soxna si ñu toog nag soxna Kumba Dembel Saw moom bi sëriñ bi ñëwee fii ci réew mi moom dan ni da ko daan jox soow da daan def saa yu xëyee da ko daan indil soow mujj na sëñ bi saa yu ko indilee soow ndable mu defal ko ci tiise wala mu defal ko ci suukar wala mu defal ko ci xaalis waaw di ko def ba mujj ñu bari sax di ko ci toppandoo waaye booba sëñ bi moom soowam soxna si moom da koy jël moom nee nañ bi demee ba mu nekk fi diir nag ba benn bi sax sëñ bi xamal ko ne dañoo bëgg a delluwaat ci réew ma booba taxaw na ko jaaxal mu ne ko man de sëñ bi man de damaa ragal bàmmeel bëgg naa su ma fa jógee ku ma taxaw mu ne ko incha allah yàlla dogal na sëñ bi jóge na fi 1912 ba 1983 xam naa loolu moom ab diir bu yàgg la doomi sëñ Tuubaa gane si fii sëñ Mbàkke Madina sëñ Mbàkke Madina sëñ cee dëkk 1980 wala 81 ñu jekk ba 82 bi forage bi bënnee wala sëñ Ablaat ni ko da ko fi gane si yoonu murit wëpp ñëw fekk si ko fi ba mu fi amee ñaari fan ba ko ñetteel war a tàggatoo ñëw di siyaare soxna si soxna Faati Jóob mi lan seen soxna Kumba Dembel Saw mi ñu teg ko ci sareet di ko andi waaw bi mu ñëwee ba sëñ Blaat siyaare ba nar a dem lan ne lii la daa mel ni ko faatu la ñu daal di ñëw fekk booba ñu kii ko ba noppi léegi sëñ bi daal di koy jullee bi mu ko jullee dañ koy denc sëñ Seexal Baay Góor ci booba moom moo ni soxna si waaw sëñ Seexal Baay Góor mi ngoon ci jëraay moom moo ni soxna si de xam naa ñàkkul lum diggaaleeg sëriñ bi ñu ne moom de bi sëñ nekkee daana ko andil soow waaw tey it neewoon na ko damaa ragal ci bàmmeel bu mu faatoo mu ne ko mu xamal ko ne daal dinaa la taxaw si xam naa ne mooy ñëw sëñ Blaat gi waaw lii daal moom doon na lu ñun nag sunu wàll ci dëkk bi moom mooy man sama baay daa bokkoon ci magi kër gi bi sëñ Mbàkke Madina sañcee dëkk bi pour bi nga xam dañ ci naan lakkal sëñ Tuubaa mburu moo di ko fi mu yor ko mu ne fi ñoon ginnaaw yàlla loolu ñu fi boole ñun sëñ Mbàkke Madina bi sañcee dëkk bi moom moo fendi woon sama wajur ba mu ko fendi nag man boobu man maa ngi ci daara ja Tuubaa Kayal di jàngal xuraan ginnaaw bi la ma jekkee ba 94
la ma sëñ Cheikh Bombali ni ma dama ba nga ñëw jigéen ji sa baay di ko dimbale te féete foofu ci daara ji fi laa ne fi laa tërbiyu ba mu wàcce moom ma féete fi sama baay nag wàcc na depuis 2013 waaye boobu ba tey ñun ñu ngi fi macha allah ñi seetaan ñu ngi ñaan nag koo xam ne seetaan na vidéo bi rek nga ñaanal nu daal ak bëgguk sëriñ bi ñun ñu sax ci rek ba mu gërëm moom macha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. xam naa li ñuy laajtewaat rek ñaari question yi des mooy benn bi sa digganteeg sëñ Moustapha Xasida ak ki nga mujjeen wax ak léegi ni moo la ko ni tam sant ñang doomu seen affaire ñang bi si li la wax rek nga tënk ko après ñu demaat suñ beneen question. waaw sëñ Modou Mamou Ñang nga xam nga moom baayam sëñ affaire diirub li muy ne fii dafay newoon daana wax naan sëriñ bi de foofee ngeen nekk fu ngeen fa nekk ma ne ko ma wax ko fi mu nekk mu ne ma foofu de sëñ bi nee na mooy Daaru Xuddus waaye fa mu ko njëkkoon a sancal de comme li ma wax nii rek loolu ma wax ni ma foofa de nee na ba mu fa nekkee dafa am benn bis mu tusbaar jot mu génne lu fekk booba dafa xëy sax nee na leeñ lu am leeñ mu mag jël téere yeeg yëpp def ci biir leeñ mi ñu muuraat teg ci mbaa ji muur ba njëkkee ba tusbaar kër gi lakk sëñ bi xam le ni moom kër gaa ngi ne ci soowu ñu natt fee di Daaru Xuddus ñu sanc fa ñaanaan booba sëñ ba mu fa sancee tam magi pël yi moom danoo laaj lu tax mu toxu ñu ne moom dafa lakkale woon ñu ne déet du loolu sax de moom dañ ko laaj ginnaaw bi buñ ko laajee sëñ bi ni foofu jooyi pël yi moo ko sonaloon buñ ko laajee nag pël yi nag moom carrément ñoom di kon leen koy jiiñ di ko waxal dëgg la ndax ñun dem mboolem sun maami ceddo yëpp foofu lañ leen denc waaye nag fii ñu nekk nii moom moo doonoon armel yu yàgg yi nga xamee ni ñu sant sëy biñ fi nekkee mu doonoon seen armel ñu tudd ko ci yéen moom fi daka jëkk fii moo doon armel yi waaw sëñ Tuubaa Daaru Rahmaan gi la dëkkoon moom fa jógee la sanc Daaru Xuddus waaw ñaari sanc yooyu la sëñ Moussa Xasaay itam moom it waxtaan nan benn bés mu xamal ma ko nii waxal ma ko comme nii ma ko sëñ Maam Ñang waxe woon waaw ni ma sëñ bi nee na foofa la taxoon mu jóge fa mooy comme ni ma la ko waxee nii sëñ Moussa Xasaay di waxee ma ko noonu waaw ñi nga xamal ne daal ci yéen moom barabu siyaare la barabu jaayante laa tam yéen it nii ngeen def lu am solo la ndax sëñ Tuubaa ko liggéeyal ku ne te taalibe yi ñoo lay fay soxna si da yëkkati nam soow ba tay jox ko sëriñ bi kon nag mu taalibe ko war a fay kon nag li ngeen def nii ñu ngi ñaan ngeen dajee ci ngërëmul sëriñ bi dajee ci tawfeex sëriñ bi ñu ngi ñaan it képp koo ci dugal saw ñaq son borom fulal la ko dolli la ko doon alal ju bëree te ngeen am ci gërëmul sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi macha allah sëriñ Cheikh Sarr di tamit di la gërëm di la sant ndax wax dëgg yàlla déplacé wu bi nga jógee fee sa kër ga ak sëg yi fii armeer yi loolu maam loolu looy saxal la ndax saa boo xëyee jullee fajar ba pare da ngay ñëw fii si barab yi daal di ñaanal ñi fi tëdd loolu tawféex la wax dëgg yàlla kon macha allah bu ma la waxee démb ni la kat bëgg naa am leerlu si Thiéyène Jolof ndax lii da siy baax ndax ki lay seetaan dafa war a xam histoire Thiéyène Jolof te luñ ci néew na ñi nga tudd ñëpp ñi nga nekkaloon ñu lay leeral kon loolu loo làmb la ak loo daj la ndax sa waajur dafay nekkoon te sin mbàkk bi dina indi ko fi te sa sabab nekk fii macha allah sin Cheikh Bombali di xalif Daaru Xuddus moo la ngi jege sa waajur bi di ñaan sa waajur bu góor suñu borom teeru ko si àjjanay firdawsi si barke borom Touba. Question bi ni tënkee rek mooy mag ñi nekkaloon sëriñ bi muy njaboot sëriñ bi ak seex yi daan tarbiyew fii foofu la ñuy tëjee émission bi. waaw sëñ bi waaw fii de sëriñ bi dëkkoon na feew ko njabootam ndax bi mu fiy ñëw andaale na fi ci njabootu boppam sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou andi na fi ku naan sëñ Amar Mbacke Gelongal ak sëñ Amar Fall Mbacke ak sëñ Massamba Mbacke ak ku naan sëñ Massamba Kanni ak njaboot gi bari woon nan te ñu ma la wax ni bokku ñu waa daari kaamil ñi sëñ Afe Ñang mii ma la wax itam bàyyi sëñ Mourou Mamou Ñang bokk sëñ Fallou Ndey moom it ci ñi fi nekkoon ci njaboot gi la ak njabootam itam ñi fi gën a àddina mooy sëñ Abdou borom dër bi ak soxna May Kubra ak ku naan soxna Xadi Mbàkke soxna Xadi moomu mooy rakki soxna May moomu nag seen yaay Aminte Kanni mi leen jur ak sëñ Masamba Kanni mii fi newoon ak Maxtaar Kanni Mbàkke Kanni ñoo bokk ndey ak baay ñoom waa Mbusoobe ñoom sëñ Mbusoobe la seen baay tudd seen yaay mi ngi tudd soxna Kanni Mbàkke ñoom fi leen newoon léegi nag sëñ Masamba Kanni moomu tam am na taawam moom fi la gën a àddina ñu naan ko sëñ Daam Maram
moom ci yéen Jolof gi la gën a àddina ci yéen Jolof gi la gën a àddina fii daal bari na mag ñu fi nekkoon nag waaye xam naa daal soxna ma dëkkaan ni moom nekkoon na fa moom soxna ma dëkkaan ni nag moom moo jur soxna may mag ma moo jur soxna may mag ma waaw seex yi moom it waaw maam Seera Fall nee na ku naan sëñ Moussa Fall nekkoon na fi ak naan sëñ Mortala Fall ak ku naan sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye Fall rek dégg naa nekkoon na fi sëñ Fallou Fall moom xam nga gannaaw bi ban demee ba sëñ bi demee Njaaréem 14-18 bi ca la demoon France yàlla dogal fa la des waaye daal bari na ci njaboot gi daal ñu fi nekkoon waaw bari na ci njaboot gi ñu fi newoon waaw bari na ci njaboot rakkam yi ñoom ñëpp macha allah waaw rakkam yi itam moom boo xoolee sëñ Massamba la fi nekkaloon sëñ Massamba moom saxal na ni nekkoon na fi xëy na nag ñeneen ñi moom maam Thierno moom da daan dem ak a ñëw maam Cheikh Anta da daan dem ak a ñëw xëy na am na ñeneen ñi fi nekk waaye xam naa sëñ Massamba daal moom te ñoom bokkal baayam nekkoon na fi kii itam maami sëñ Cheikh Dior ñëw tati sëñ Cheikh sëñ Cheikh Dior maam gi moom itam dégg naa nekkoon na fii moom itam newoon na fi kooku moom ci caate maam Mbacke Bousso non sëñ Massamba Kanni daal nekkoon na fa moom ba taawam fi la gën a àddina sëñ Massamba Kanni nag moo ko sëñ Mbacke Bousso ñoo bokk benn baay waaw sëñ Bousso bi leen jur lan moo waral sëñ bi ñu jëlee ko fii yóbbu ko Njaaréem waaw loolu de dañ ne sëriñ bi fii bi tubaab bi ñëwee xam nga tubaab bi ñoom ñaare fu mu yóbbu sëñ bi rek bu ko fay yóbbu day tax mu yóbbu ko fa bu ko fay jël day tax day am lu tax mu jële ko fa bi mu toog ba mu yàgg ñu ñëw ànd ak seen effet bi daal mooy labbe bi nee na bi ñëwee fekk ko fii ci yéen ñoom ñëpp nañ ko jox loxo sëñ bi nangu leen a jox loxo labbe moom jox ko loxo mu jox ko loxo labbe bi téye ko biir ne dem nee na yéen de kii andi ngeen ko andi fii mën na ne dañ ci échec ndax xam naa ne daal gis naa dañ ci échec ndax gis nañ ni moom dimension ba mu nekkoon ban koy jógee gànnaar gis naa ne ñii mu nekkal nii ñoo fi ne waaye mu xamatuma dimension ñu ne ko mu ne waaw mu ne ndax xool naa tànk yi juróom-ñaareel ba su xaw ma fan la sëpp tànk yi boobu benn nee na xool na juróom-ñaari asamaan xamut fan la jamaal jéeg jalaal di yem daal ni daal léegi daal moom dañoo échec ndax daal gis naa ne moom dimension ba mu tolloon ñi ànd ak moom ñoo fa nekk waaye xamatuma dimension dañ ko ne nag léegi loolu lan moo ci pexe leen li ci pexe daal mooy moom ñu jël ko yóbbu ko ci réew ma foo xam ni moom dinañ gàllankoor ñii mu àndal ñoom ñu jaxasoo ak àddina waaye moom pexe jeex na ci loolu waral ñu ne léegi kon ko yóbbu ci réew ma seen Njaaréem yóbbu ko fa waaye dégg nga lam leen wax raa moom ma séeri laa Jurbel lanaa la sa sin nee na andi gin wa andi Njaaréem bu na xamoon la ci tukkee xëy na daal ñoom seen bëgg-bëgg moom wax dëgg yàlla tubaarkàlla moom suñ borom dugalu ko waaw ñu ñaan daal suñ borom defal na tawfiix surtout su yaatoo te sàmmal na sunu taalibe te rafetal na ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah. liggéey maam ko ba dem Sow gis nga. waaw liggéey bi gis naa ko moom kay ñu ngi ñaan képp ku jugal saw ñaq rek sunu borom defal la lu kawe sa njort. te dal sa xel te sedd sa xol. lii moom lu baax la ndax sëñ Tuubaa ku liggéeyal ku nekk murid yàlla war a fay. te soxna si liggéeyal na sëñ Tuubaa. ndax daana jël alalam di ko jox. kon nag murid yi ñoo ko war a fay. te nag liggéey def nii rafet na lool ñu ngi ñaan sunu borom daal. képp kuy def saw ñaq rek sunu borom nungul la ko te fulal la ko. te làqal la ko fi akut. barke borom Tuubaa. macha allah macha allah jërëjëf macha allah sëñ Cheikh Sarr di am mbégte si toogaay bi nga toog di waxtaanee jëmmi Serigne Touba fii si Thièyène Jolof muy dimanche bi le 10 mai 2026 fii ñu nekk nag mooy barabu Maam Coumba Demba Sow ndax fii ñu si ginnaaw nii foofu lañ ko denc te liggéey baa ngi nii gis ngeen fi mu toll te incha allahu rabbi si kàttanu sunu borom ñaan nañu yàlla bay dem ba koy bis biñ koy inauguré nga xam ni képp koo xam ne rek war nga koo yëg si yoonu murid ak taalibe yeeg ñëpp jullit yeeg ñëpp daal dinañ leen ko wan ndax fii ñu nekk nii tawféex la ndax tawféex weesuwul nga ñëw fi Serigne Touba xiir la fi nga ñëw dugal fi sa ñàkk wala nga dugal fi sa pas-pas wala nga dugal si yéene di soññ mbokk taalibe yi dee leen fexe di ñëw si barab bi barabu Thièyène làqu na de waaye barke rek moo fi nekk ak njariñ barke Cheikhul Khadim te man xam naa si dara ndax boulangerie bi sax moom jot ñu see waxtaan sabab boulangerie bi rek waaw boulangerie bi. waaw boulangerie bi de moom pour la boo xam ne Sëñ Tuubaa bi mu sañcee dëkk bi dafa am diir boo xamee ni danoo tubaab yi daan def nee nañ képp ko balaa kenn demati Thièyène na fay impôt te war na wax ni lu wuti Thièyène te wax ñaata fan la fay am bu ko defee
kuy siyaare si ci yéen ku nekk da ngay dem ci chef de canton ma nga ne fay impôt ñu wax la yoon wi ngay jaar mun la waxee yoon wi ngay jaar it dañ lay booleeg ñeneen ñu la dogale nangu sab yóbbal ban nawem diir nag ñeneen boobu lii ñëw ci kër gi xaw a néew la sëñ bi woolu sëñ Issa Diène ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga defal ma fii lu mel ni pour ndax njaboot gi ci am lu ñuy mos ginnaaw yàlla loolu waral pour bi ñu daal di fay defar ñu daal di sëñ Issa Diène dégg naa bi muy defar lu pour bi dafa dem dëkk bu naan kii Tëngéej fa la wuti xeer yi ba mu ko wutee itam daa mel ne luy dem Ndar nga xam ne ñoom leen jógee Ndar diggante fii ak Ndar daal noonu lañ ko jël danoo mel ne kuy dem Ndar bu demee ba Ndar doog a ñëw fii ñëw ci yéen fii ni pour bi xeer yoo nga si yëpp fii nii Ndar maanaam Tëngéej dañ ko yonoo andi ko Ndar doo ko yonoo waa Tëngéej andi ko doo ko yonoo waa Ndar andi ko fii buñ ko fa defaree nag ginnaaw yàlla moo doonoon pour bi nga xam ne ci la naan lekkale Sëñ Tuubaa mburu waa kër gi ñëpp di ci jëfandikoo mu doon pour boo xam ne pour barkeelu la pour bi nag Sëriñ Mbàkke Madina bi mu sañcee dëkk bi moo woo sama baay ku naan Sëriñ Basiiru Saar ba mu ñëw mu jox ko mu yor ko mu ne fi bi yàlla dogalee sama baay ma itam comme noonu wala rek man 94 la ma sëñ bi ne man waa ba nga jógee sama baay sa baay ma ñëw fi jege ko yàlla dogal ba mu njëkkee ba jóge fi nag ñu itam ñu ne fi ci ndigaloo Sëriñ Seex Mbàkke Madina moom Sëriñ Mbàkke Madina xalifa Seex Musaa ñun nag mooy sunu buntu ci yoonu murit mooy ci sunu wéeruwaay mooy ci sunu lépp ci yoon wi Sëriñ Seex Mbàkke Madina ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér waaw ñaan sa borom yeggale naalam te yeggale mébétam te lépp lu mu tàmbale rek sunu borom defal ko sutura mu yeggale ko ba tàmbale loo xam ne foog ko woon te naanu koog moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu macha allah foofu la ñuy tënkee kàddu yi di xamal ni liggéey baa ngi noonu na si ñëpp def seen ñaq na si ñëpp def seen doole na fi ñëpp sàkku si ñaan ndax barab bii barabu tawféex la te ñi ngi siy jaayante te ceen liggéey fii dafa xaw a jafe di sàkku tamit ñëpp maanaam ñëpp daal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek na nga xam ne liggéey bi ñi ngi si ndax yombul fii boo fiy ñëw tali bi yoon bi xaw na am ay jafe-jafe te loolu moom ñi ngi ñaanan yàlla du yàgg goudron bi ñëw lamp yi tamit ñëw ndax dëkk bi loolu lépp daf ko soxla te man damaa sant Serigne Touba baax na barki démb ak Njaay semaine bee passé maa ngi woon gànnaar muy Sarsara te Serigne Touba foofu la jóge ñëw fii kon tey jii su ma nekkee Thièyène semaine bële passé maa ngi woon gànnaar Sarsara semaine bii ma nekk fi Thièyène Jolof kon loolu tawféex la goo xam ni loolu moom dama say santaat Serigne Touba di soññaat ñëpp si liggéey bi ñu gën a def seen addiya gën a def seen jaayante liggéeyale ko Serigne Touba ba barab bi noppi si jaam ak salaam si barke Cheikhul Khadim kon seen seex ñu ngi lay siyaar di la ñaanal sunu borom dolli la tawféex di ñaan nag képp kuy seetaan Yakhine TV ngay abonné tey partage liggéey bi di gën a yaatu jërë ngeen jëf la chaîne de la certitude Yakhine TV jërë ngeen jëf.